man la ma wax maa ko wax maa ne Macky Sall na xool na gëmm dóor xool dóor te Sonko ma tax di wax mooy na dóor Sonko na ko tëj na ko denc ndax réew mi ne ci jàmm. sama ñaari doom yooyu di ki nga xam ne mooy Diomaye xam nga sax sama soxna si doon leen jox léegi ndogu moom it Diomaye moo jur yaayam waaw te diggante ñaari Diomaye yi ay 18 kilomètres la diggante njëkk a ñaaw ak njoos moom waaw kon nag ñi di ndokkeel it ki nga xam ne mooy monsieur le premier ministre di suñu doom Ousmane Sonko nga xam ne moom it moitié am séeréer la ndax xam nga ngoom sant séeréer la kon war nañu mën a jëflante daal macha allah. man la ma wax maa ko wax maa ne Macky Sall na xool na gëmm dóor xool dóor te Sonko ma tax di wax mooy na dóor Sonko na ko tëj na ko denc ndax réew mi ne ci jàmm. sama ñaari doom yooyu di ki nga xam ne mooy Diomaye xam nga sax sama soxna si doon leen jox léegi ndogu moom it Diomaye moo jur yaayam waaw te diggante ñaari Diomaye yi ay 18 kilomètres la diggante njëkk a ñaaw ak njoos moom waaw kon nag ñi di ndokkeel it ki nga xam ne mooy monsieur le premier ministre di suñu doom Ousmane Sonko nga xam ne moom it moitié am séeréer la ndax xam nga ngoom sant séeréer la kon war nañu mën a jëflante daal macha allah.